wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbale kook Sud Quotidien ubbil yéenekaay bi jëyee dëgg nag moo am foofee ca dexu Sénégal foofee ca Bakel. yéenekaay bi xëy solu dalam dem foofee nag xoolal ñu la nga xamante ni si moo fa am ci jëyee jooje. yéenekaay bi ne gën caa tuuti ñetti bakkan dal dina saarut ak ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu-gaañu gannaaw ay taaxu banko yoo xamante ni jot nañoo nermeelu école privée naka fintoon yi gone naka fintoon yi jotee sa l'école naka tëleen fi ci salle de classe seen ndox ma dal di koy nangu ay risques yoo xamante ni si ci wàllum ñàkkum dund naka mu ngi leen di yoot boobee jamono armée naka wagasu na ngir fexe rek ba dem xettali askan woowee bëgg leen a yóbbu foofee ca Gurel Samba ca Ndama ak ca Mboyo. yéenekaay bi ne si jamono ji naka waa ANACIM ak waa OMVS naka ñoo ngi expliquer li waral naka boobu le tragédie ndax boobu ak léegi ndox maa ngi na cobbooy naka di gën a wal naka di dem ca dëkkuwaayam. président Bassirou Diomaye Faye nag te fintoon yi naka caaxaan ak gas yi caaxaan jeex na toogaay amatul nag sol na daalam ni ki tey ji naka dina dem woole askan woowee naka xool nees war a def rek ba dimbali ndax jamono ji la ñuy dund metti na ba yegg ci lool Walfadjri quotidien di ko feelu te naan naka curi boobee te fleuve Sénégal fintoon naka c'est le sauve qui peut ngoyoo ngoy booti doomam gaay jaxle nañu amatuñu fu ñu dëkk amatuñu fu ñu dem. OMVS naka moo ngay activité la vigilance rouge ngir fexe rek ba xool nees war a def rek ba askan woowee ñu mu leen a xettali te dootuñu am benn jafe-jafe ndax jafe-jafe bi moo ngay gën a diis ndax gën caa tuuti ñetti doomi aadama ñàkk nañ seenu bakkan. leneen la indi ak jéye naka ca port autonome bu Ndakaaru naka ab bateau boo xamante ne si toll na ni lu kenn mënta wax naka moo fa kuule dal dee suux naka ba jeex tak naka gàttu googee nag ñu dal di koy duppee princesse Jessica yéenekaay bi ne ex Onda moo dal dee kuule foofee ca port autonome bu Ndakaaru navire boobee naka justice bu Sénégal ñoo ko tegoon loxo booba ak léegi juróom benn fan ci weeru février ci atum 2023 am na ci du tolloo ko 50,694 de salaire yoo xamante ne si kenn fayu ko ñu fay loolee te wax waxum politique ni ki démb naka Amadou Ba dot naa génn moom naka am na fit bii pa jël kàddu gi Amadou Ba naka jox na leçon ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko plainte ak complainte bu premier ministre naka bi nga xamante ni si moo appelé à conduire une équipe yéenekaay bi ne naka dafa jëleen congé moom Amadou Ba waaye naka dellusiwaat na am na ay prérogative ak gouvernement boo xamante ni si chaque jour naka daay wéy naka di jooy rek te loo xamante ni si dalalul xel wax leen ko naka ana fan la pouvoir boo xamante ni si dafay kontaan ci leur gestion yéenekaay bi ne Amadou Ba tiit na lool ci askan wi ne jafe-jafe nag boo moytul dina am keneen ci wax nag mooy porte-parole gouvernement moom nag jox na ay coup Macky Sall Moustapha Sarr Ndiak Sarr moom nag apostrophe na Macky Sall nee na nag yaa ngi dem bi ngay dem nag ab réew moo xamante ni si dafa sëngeemu lool ndax bilan macabre bi nga xamante ni bàyyi nga ko fi gën caa tuddi juróom ñetti fukki bakkan du feerot kon nag bu amee koy wax keneen mooy wax waaye moom war a wax Amadou Ba naka fintoon yi sànn na hostilité de jëloon na congé ne na waaye fintoon fay wàccaat ci terrain bi ngir jàkkaarloo ak ñi fi ne ndax jàpp na ñi fi nekk fi ñuy jëmagum kenn xamagul ko enquête yéen kaay ne lu ñeel naka wàllum couverture médiatique tous hors la loi boobu naka gaañ kenn respecté wu ko muy policier journaliste ak autorité administrative naka ñoom ñëpp naka loi électorale boobee daf leen a rëq couverture médiatique yu ignoré principe d'équité ak équilibre ci campagne électorale bi nouveau président bu CNRA naka di Mamadou Oumar Ndiaye fi ñu tooñ la mu bëgg moo di dialogue laataa naka muy rëq ay ndigg élection législative yooyu bés bi le jour naka ne lépp la ñu war a def naka sauf report inondation foofee ca Sénégal ubbil yéenekaay bu ñetti doomi aadama ñàkk seen bakkan foofee bu ñu rawale ca Ila Morphil ak localité yi nga xamante ni daanaka gisatu leen ci carte gi Ndiaga Sylla xam-xamam màcc ci wàllum élection nee na naka drame bii nag am na bu ko gën a na tuuti lool ci atum 2006 te terewul nag dañoo reporté woon élection yi régime bi fi ñu toll nii dañu leen a contré par le vote du budget ak retard yi nga xamante ni moo di projet ak programme meeting bu Ousmane Sonko conférence de presse sàmm sa kàddu ak APR yéenekaay bi ne fi ñu toll nii loolee lépp nag jafe-jafe la boo xamante ni si ñu ngi koy wax te boobee jamono nag waa ñi dëkkee ak fleuve Sénégal ñoo ngi dund lu méttee métti ak ndox mi nga xamante ni si moo deqiku wal wuti seenub dëkk ya ba faat fa ñetti nit L'As quotidien la ko jaaxal moo di élection législative ca Thiès booba ak léegi mbir maa ngi ñëw waaye ka mu déggul mu wax moo di Idrissa Seck batti pataaral goo xamante ni si métti na lool booba ak léegi Idrissa Seck waxul yéeyul yàbbiwul waaye buñ ko waxee waxal looy wax mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg